salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñaan baalu xaq ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal xadis yi mi dafay wax qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam addunya mataa wa xayru mataa addunya almaratu saliha saxiixu muslim xadis bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na adduna yëpp ay poyteef la waaye poyteef yëpp bi ci gën mooy jigéen ju baax maanaam jigéen ju am diine te fonk borom këram xadis bi mu ngi ci saxiixu muslim adduna poyteef mooy li ñuy tuddee matériel maanaam adduna yëpp ay matériel la mbooleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbooleem matériel bu nit di am ci adduna nee na wala yi ne ci adduna bi yëpp bokk ba ca gën matériel yooyu yëpp ba ca gën mooy jigéen ju baax ndax jigéen ju baax mooy defar société moo tax mu ne woon jigéen mooy école société bi jigéen bu baaxee rek société bi baax ndax day mën a jur ku baax bu juree day mën a yar day mën a teg ay doomam ci as-siraatul mustaqim yar bu baax yaru diine yaru lislaam def ci ñoom jikko yu baax def ci ñoom xol bu sell ak ruux yu sell jigéen jooju nag mooy kan mooy jigéen ju am diine waaw mooy jigéen ju am diine bu dee nag jigéen juy sëy la nag day am diine ba noppi fonk borom këram te du yor jikkoy féministe jigéen ju ko am kooku ju jigéen ju baax mooy lan mooy jigéen joo xam ni day wujji ak góor ñi mooy nanguwul li yàlla dogal ci jaamam yi góor mu def ko góor jox ko yam ko jox jigéen mu def ko jigéen jox ko lam ko jox ku ci nekk am na lum la jox lum joxul sa morom moom nag nanguwul lool dana déedéet li yàlla def d'accord ma ci damay doon jigéen ba noppi dem foqati la yàlla def ca góor ña te loolu mënta nekk moo tax jikkoy féministe yi goolu mooy ku opposé yàlla ndogalu yàlla incha allah musal ñu bàyyi ci xel bu baax mbokk jigéen ñi ñu góorgóorlu baax fonk ñi nga xam ne ñooy sëriñ yi leen yàlla booleel sëriñ yi tamit yërëm leen te taxawu leen ñi nga xam ne amuñuy jëkkër yi ñu jéem a sëy ndax jigéen lépp lu mu mën a def ci àdduna te sëyul amul njariñ sëy boobu mooy tax mu am njaboot sëy boobu mooy tax yàlla ubbi ko sëy boobu mooy tax digganteem ak boroom lam ca bëgg mën a am góor gu ci war a jël soxna dekk di taxawalu it du am dara du tekki ci àdduna te bu ëllëgee yàlla du mukk incha allah musal qul qawli hada wa astaghfirullah azima li wa lakum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh